سلمت بجاه المنتقى من تسلسل خديما له عبدا بمولاي منصفا. tukaayu jokkoo yu bees yi ñuy tuddee réseaux sociaux yi ban jeexit la mën a am walla ban jeexit lay def ci jikko yi nit ñi muy tomb bu am solo boo xamante ni bu mat di waxtaane la rawatina fu nekk nii ci sunu jamono yi wàllu jokkoo ak wàllu technologie bi mooy xam-xam yu xereñ yi dafa bokk ci sunu dund léegi te du yomb nit ki bàyyi ko xas na dugg ci biir dund gi ànd ak ñun di def ay jeexit yu bari ci sunu doxiin ak ci sunu nekkin yenn yi di jeexit yu am solo yu am njariñ di ñu yombalal dund gi ci anam waaye léeg-léegi muy def yeneen jeexit yoo xamante ni xëy na ku ko mënoon a moytandiku ci lay gën muy jumtukaay kon ak i xam-xam yu xarala yoo xamante ni ni ma waxee samp na ay renam te yaakaaruma mu dindeeti ko xanaa kay gën a jëm kanam la ñuy wax xam nañ ni nit yàlla da ko sàkk ci anam boo xamante ni bu xaw a doy waar la yàlla rek moo ko xam ci xerañte gi ndax dafa am pàcc boo xamante ni mënees na koo gis man koo laal muy yaram wi ak lu ci aju am beneen pàcc boo xamante ni kenn mënu koo gis kenn mënu koo laal làmb ko di ko daj waaye danañ xam ne mi ngi ci biir nit te daanaka moo tax ñu naan nit loola nag mën nañ ko tuddee xel mën nañ ko tuddee bakkan mën nañ ko tuddee roox waaye li am solo mooy am na beneen wàll daal ci doomu aadama buy ñëw ànd ak yaram wi ngir nit mën a am wàll googu nag moo xaw a doy waar lool ndax moo jafee tënk ca nit ni ko yàlla bindee it da ko def ci anam boo xamante ni nit ki munta beru di dund ay aajoom di faju faawu ci biiri moroomam rek lay nekk bu nekkee ci biiri moroomam nag day am ay bëgg-bëgg di am ay yëg-yëg ñeneen ñi tamit di ko am su ko defee nag bu boobaa loola ci nekk ci nit nga xamante ni mu ne su koo daj mu ne su koo gis faaw moom mu def ay pexe ngir xamal ko ñi mu nekkal loolu mooy jur jokkoo ci diggante doomu aadama yi kon jokkoo dafa doon lu munta ñàkk ci diggante nit ñu ànd di dund te ni ma ko waxee nit munta beru ci biiru moroomam rek la mën a nekk looloo tax nag tomb bu mel nii am solo lool lool ñu fas yéene ko waxtaane ci anam boo xamante ne bu tënku tomb yi mooy rek ñu wax jokkoo mooy lan san solo la am ci dundu doomu aadama bi yan yokkute walla développement moo ci am wax tamit jumtukaay yan la ñuy jëfandikoo rawatina jumtukaay yi ñuy waxtaane ak it ban jeexit la yooyu mën a am ci dundu nit ñi su ko defee ñu tënk ko daal di yëkkati jotaay bi ci anam boo xamante ne bu simple la niñ koy xamlee bari na lool wuute na waaye mën nañ cee jàpp rek ni kàddu yi léeg-léeg mooy wuute waaye jubluwaay yi benn la ñu ci bari ci ñi nga xam ne seen xam-xam dafa màcc jëm ci fànn bi ci muy jokkoo diggante doomu aadama yi dañuy wax ne xeetu weccante xalaat weccante ay xam-xam diggante ay nit walla diggante ñaari nit walla ñu ko ëpp ci jublu ci mën a déggoo jublu ci ak déggoo am ci seen biir jegente ay xalaat jegente ay xalaat wóoloonte am muy confiance kon dañuy weccante xalaat ngir mën a déggoo ngir mën a it wóoloonte ci suñ biir ndax loolu mooy indi jàmm xalaat yooyu nag mën naa nekk expérience bu nit ki dund maanaam dund lu weesu ci ak dundam
walla lu ñeneen dund ñu mën koy weccante xalaat ngir mën cee jariñu. kon weccoonte xalaat boobu diggante nit ñi ngir mën a soppi yenn taxawaay yi moo tax jokkoo di am, ngir it wóolonte mën a am, jegente mën a am, xamante mën a am, dimbalante mën a am. yooyu yëpp da ci juddoo ci biir jokkoo bi. bu jokkoo amutoon nag fitna moo ci juddoo, ndax xam ngeen ni ay nit bu ñu àndoon ñëpp maase ni pat ni ay muuma kenn waxut, bu làmmiñ yi waxut it xel yi moom danañ wax, xel yi danañ xalaat, xel yi danañ gëstu. su ko defee nag kenn ku ne bu boobaa na nga ko fooge ak na nga ko jàppe rek noona ngay doxee. cañ xam ni tamit nit ay jëfam dafay wane ay xalaatam. jëf ju nekk bu fekkee ni nit ki def na ko ci sagoom laataa muy nekk jëf ay xalaat la njëkk a nekk ba noppi. moo tax liggéey ci xalaat yi am solo lool. bu xalaat yi jagee rek jëf yi jag, waaye bu xalaat yi jagadee dana jafe lool jëf yi jag. looloo tax yàlla di wax ne duma soppi nekkiinu doomu aadama yi li feek soppi wuñ seeni xalaatin. inna allaha la yughayyiru ma bi qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. kon faaw xalaat yi soppeeku ngir jëf yi mën a soppeeku. nu xalaat yi mel rek jëf yi melokaan woowa lay mel. loolu lu am solo la. ca xalaat nag soppi ko munoo fopp sa loxo dugal ko ci bopp nit ki di lux-luxi di soppi ay xalaatam munta nekk. ca soppeeku xalaat it munta nekk ci benn jotaay, dafay jël waxtu. looloo tax yar ak jàng ak jàngale am solo lool, ndax dafay soppi ay xalaat, dafay soppi ay gëm-gëm ci anam boo xam ne day jël waxtu. mu doon mbir moo xamit ni kenn nit mënu koo def, waaye mbooloo ñoo koy defandoo. maanaam kenn ci ñun mënta am garanti ni sama njaboot man rek maa leen di yar, lépp lu nekk ci ñoom man kese maa ko def, lenn keneen amu ci. loolu mënta nekk, ndax xale bi li muy dégg di ko gis ñu di ko wax mu di ko dund, yooyu yëpp dafay jeexital ci moom. ca dafay jokkook ñeneen, di wax ak ñeneen, di ànd ak ñeneen. moo tax kenn mënta garanti ni sa njaboot lépp lu nekk ci ñoom yow kese yaa ko ci def. loolu tax yar jafe lool, ñi doon yëfu ñëpp. moo tax bu yareen wi méngoowut, xalaatiin yi méngoowut, jubluwaay yi méngoowut, pour pénc mi jag dafay jafe lool. ndax bu ñii di gas ñii di suul, pënd mooy bari waaye pax du xóot. jokkoo nag doon lu yàgg mook doomu aadama ñoo ànd. amaana sax moo mag doomu aadama, amaana sax jokkoo moo mag doomu aadama, waaye bii doomu aadama di ñëw ci kaw suuf moom dafa ñëw àndaaleek moom. moo tax ñenn ñi nga xam ne seen xam-xam dafa jëm ci fànn bi dañuy wax ni doomu aadama dañ koo mooñaaleek jokkoo. maanaam lépp lu mu def rek jokkoo dana ci wàlli yàlla si. boo ne woon patt nii rek ni cell googu rek xeetu jokkoo la ak ñeneen. day mel ne dafa am message boo yónnee keneen. cell xeetu jokkoo la, wax xeetu jokkoo la, junju xeetu jokkoo la, ak yeneen yoo xamante ni kii amut lenn lu muy def ca jokkoo du ca amu yoon. moo tax ñu ne la al insaanu kaa'inun ittisaali, mook jokkoo ñoo ànd ca dañ koo mooñaale. ca jokkoo sax mënees naa wax ne moo mag doomu aadama, ndax laataa yàlla di bind doomu aadama yàlla ci boppam moo jokkoo ak yeneen ci ay mbindeefam, muy lu mel ne ki malaaka yi. ca booba bindagut doomu aadama, wàcceeku ko ci kaw suuf ba noppi muy wax ak malaaka yi ni leen danaa bind nit ci suuf, su ma ko bindee na ngeen ko teral, gàttandu ko, sujjóotal ko. kon bi muy wax loolu, xibaar boobu bi mu koy jox malaaka yi di leen xamal ne danaa ko def, booba doomu aadama ñëwagut. ca loolu xeetu jokkoo la, ndax yàlla moo jox xibaar malaaka yi ni leen danaa bind nit. wa iz qaala rabbuka lil malaa'ikati inni xaaliqun basharan min tiin
fa idaa sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruuxi faqa'uu lahu saajidin xabaar la leen jox xamuñ ko woon kon xabaar bu bees teq kon jokkoo am na laataa doomu aadama di am ca booba ba nga am ci malaul a'la foofu ca fu soob yàlla foofa la amee woon kon gis nga ko alquranul karim tamit ñëw nettali ñu ay anami jokkoo yoo xamante ne am na foofa laataa àdduna ca booba ña ko séqoon am na ci ay jotaay yoo xamante ni yàlla ak i malaakaam la am na ci jotaay yoo xamante ni iblis ak aadama ak hawa yàlla tamit àddu ci kon ay xeetu jokkoo yu am yoo xamante ni ca jamono ca booba la woon danaa ci indi rek ñaari misaal yoo xamante ni yàlla jokkoo na ci ak malaaka yi jokkoo am na laata àdduna di ñëw am na foo xam ne yàlla day wax ni dafay xibaar malaaka yi ni leen danaa nome ku ma wuutu ci kaw suuf danaa fal ku ma wuutu ci kaw suuf xalifa ca booba defagu ko bu doon ci doxee nu jamono ji dañ naan njiit li war a jël dogal ca jëlagu ko waxtaan ci ak ñim ci waxtaan ni leen danaa jël dogal def nangam wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaailun fil ardi xalifa loolu mooy xibaar bi danaa wàcce ci kaw suuf ku ma fa wuutu xibaar baa ngoog ca jëlagu dogal bi ñim ko wax di malaaka yi tontu qaalu atajalu fiha man yufsidu wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bi hamdika wa nuqaddisu laka ñu commencé jaaxle daan ne ko mbaa ka nga fay wàcce dana doon ku ko mate mbaa du doon tuurkatu deret yàqkat ca ñun dey ñu ngi fi ca suñ liggéey bépp mooy topp la sàbbal la di tudd sag sellaay yàlla tontuwaat leen ni leen xam naa lu ngeen xamut qaala inni a'lamu ma la ta'lamun bi ñu leen waxee loolu day mel ne daneen di teet yem leen seen place man mi xam lu ngeen xamut bu ma jëlee dogal amaana li ngeen cee ragal du ci am daal di leen di wane ni sax xamu leen yéen daal di fab aadama bi mu ko bindee daal di koy déy ay mbir daal di laaj malaaka yi ni leen lii ak lii lan la ginnaaw bi mu ko xamalee aadama ba noppi malaaka yi xamuñ ko daal di saxal daan ne ñun kat xamuñ lii nga ñuy laaj wa allama aadama al asmaa kullaha tumma aradahum ala al malaikati fa qaala ambi'uni bi asmaai haulaai in kuntum saadiqin da ngeen a jàpp ne rek yéen rek yéen a fi man yéen a xam yéen a nangam léegi lii lan la malaaka yi ni cell xamuñ ko ba mu yàgg ñu ne ko ñun daal ñu ngi lay sàbbaal saxal nañ nangu nañ ni xamuñ yow yaa xam luñ xamit yow yaa ñu ko xamal qaalu subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim kon gis nga xeetu waxtaan xeetu jokkoo am na diggante yàlla ak i malaakaam ci xibaar bu mu leen joxoon ñoom it ñu am cag jaaxle ak tiitaanga ni boo wutuwut kat suuf si dana yàqu ndax ka fa yàllay wàcce du mate la tax mu wàcce ko fa yàlla dalal seen xel ci wàllu jokkoo ni leen du demee noonu ba ñu am xel mu dal daal ne kon daal di nangu nga gis ni fii jokkoo am na fi bu wóor boo xamante ni xibaar biñ joxe xibaar bu wér la bu dëggu la ba tax mu def jeexit ca kañ ko jëf jeexit bu am solo sax ci kiñ ko jëmale mooy ni ku doon sikk sàkka ci jokkoo tax ñu génne ko ci taxawaayu kuy sikk sàkka yóbbu ko ci taxawaayu ku gëm xibaar bi nangu dëgg loolu lu am solo la beneen misaal bi ci des mi ngi am diggante aadama ginnaaw bi ko yàlla sàkkee daan na ko yow yaag sa soxna si Hawa man ngeen a dëkk aljana fu leen ci neex nag man ngeen fee dem tënkuma leen ci dara lu dul benn mbir rek mooy am garab sàngam bu leen ko laal bu leen ko sax jege rek li ci des lépp yéen a ci moom seen bopp bi mu leen waxee loolu kon gis nga jox na leen ndigal ñu dund ci anam biñ ko bëggee wa yaa aadamu uskun anta wa zawjuka aljannata fa kulaa min xaytu chituma wala taqraba hadihi shajarata fa takuna min alzalimin fa waswasa lahuma alcheytaanu li yubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawaatihima wa qaala ma nahaakuma rabbukuma an hadihi shajarata
an hadihi shajarati illa an takuna malakayni aw takuna min alxaalidin xibaar baa ngoog yàlla bi mu waxee aadama ni leen man ngeen a nekk fii ak Hawa waaye nag lu leen ne xéewal yi daal la ngeen ni gàññ waaye garab sàngam rek laa bañ ngeen laal ko bu leen ko laal seytaane ñëw di communiquer di jokkoo ak aadama ak Hawa ba yàq seen xel ni leen yéen de teraanga yi bari na de waaye am na lu leen yàlla bëgg a xañ mooy wàccuwaay bu mag ngeen nekk ay malaaka wala sax ngeen sax ci dund gi ndax xam nga ne dund lu mu neex ca ñu ne la àpp sàngam la yam doon na fi gën a neex bu doon sax yàlla nag dafa bañ ngeen sax balaa yàgg ngeen jóge fi da ngeen di faatu de say boo ngeen lekk ca garab gee mu leen wax ndax mooy tax du ngeen faatu xam nga wax jox na leen ab xibaar ba noppi tamit dooleel ay waxam nag dooleel ay waxam ci ay giñe ki jéem a indi ay firnde wa qaasamahuma inni lakuma la min an-naasihin di waat di leen xamal daanaka di leen di waat rek ni leen lii ma leen di wax mooy dëgg yàlla dafa bañ ngeen gudd fan dafa bañ ngeen sax ci dund gi balaa yàgg da ngeen faatu ak lu dund gi neex-neex bi mu ko waxee Aadama ak Hawa seen xel jax-jaxe xalaat yi soppeeku jëf ya daal di soppeeku mooy ndigal yàlla yi ñu doon jëfee ci bañ a laal garab ga léegi ñu fay bañ soppee seeni xalaat lañ daal di dem lekk ca garab ga ngeen gis ni kon bu xalaat soppeekoo jëf soppeeku ñu daal di dem lekk ca garab ga rek yàlla rafleel leen ak la ca topp lépp léegi nag yàlla daal di leen di wax ni leen waaw yéen de tere woon naa leen lii de lu tax ngeen def ko ca artu woon naa leen nee naa leen seytaane seenub noonu la bu leen ko diglu noon doo ko diglu ci lépp ca foofa rafle amu fa woon bañ lekkee garab gi lañ daal di rafle seen yére yépp wuññeeku seen awra ji nekk ci biti ñu gaaw di fëkk ci xobi garab yi di làq seen awra yi ca xamuñ woon awra yi xamuñ ko woon sax waaye loolu daal di fay am xiif amu fa woon mar amu fa woon ay tawat jàngoro yi am ci àdduna amu fa woon foofa daal macha allah dund gu mat sëkkale woon waaye ñu soppi seen xalaat ba yàqal leen ko ñu tuub daal ne qaala rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alxaasirin daal di saxal daal ne ñun kat ñoo juum wax ko seen borom yàlla ñun kat dañoo juum xam nañ ni boo ñu jéggalut ci yërëm nu tuskare danañ tuskare yàlla ni leen lu mën a am fii moom dama leen fiy génne moom qaala ihbitu ba'dukum li ba'din aduwwun wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mataa'un ilaa hiin léegi li mbir yi daal léegi mooy àjjana ji moom ak li ma leen fi joxoon ci teraanga ngeen di mooy ndigal léegi da ngeen di far génne kaay leen dem ci kaw suuf rek suuf soosa bu ngeen fa demee mbooleem daanaka safaanu li ngeen amoon ci àjjana moo fay am rek danaa leen fa bàyyi ab diir gudd fan gi ngeen doon dabu ak bëgg a sax ci àdduna ba tax ngeen di lekk ci garab gi danaa leen wutal ay àpp boobaa da ngeen di faatu àpp boo xam ne bu ngeen ko dundee faatu ca rafle dana fa am xiif dana fa am mar dana fa am tawat dana fa am kon àdduna noonu mu mel nit moo ko teg boppam ndax ñàkk a topp ndigal la ko yàlla joxoon ak tamit jax-jaxee bu ko seytaane jax-jaxee xelam ba soppi xalaatam ba xalaat ba soppeekoo jëf ji soppeeku coonay àdduna ji yëpp loolu moo ñu ko indil waaye bu nit yemoon fa mu war a yem xibaar bu bon bi ko Iblis jox buñ ko bañoon rek lii lépp du ci am ngeen gis ne kon moom it foofu xalaat soppeeku na fi jëf topp ca daal di soppeeku waaye li ci bon mooy communication bii bu njëkk bu ñaareel bii dafa doon buy réeralaate mooy li ñu tudde manipulation loolu it ba léegi mi ngi ci suñ jamono ji di joxe xibaar boo xam ne wérut da nga koo taaral jëfandikoo ay jumtukaay te la ngay wax dara du ci dëgg ba yóbbe ay nit ay musiba ak balaa loolu moo am ci diggante Iblis ak nit ñi seenug dundi daal di soppeeku teraanga ja daal di léegi limité wu lu leen daawut dal di leen dal ci ay xiif ak mar ak jàngorook ay yu kenn xamul lii buñ ci sukkandikoo xaw nañoo war a mën a wax ni jokkoo ngir mu am njariñ xam-xam bu wér da ko war a lal man-man du ay lijaasa nii rek waaye compétence bi man-man bi tamit da caa war a nekk wàllu jumtukaay yi technique bi dafay war a nekk waaye surtout rawatina ak njub moo ci am solo mooy li ñuy tuddee éthique istiqaama
bu amut kii nga xam ne day jokkoo day jëfandikoo jumtukaay yi yàq la cay gën a def ci defar. diplôme bu mën a am na ko am, ñu ne nangam diplôme sàngam la am, xam-xam ba ma nga fa, man ba ma nga fa, wàllu technique bi mën na ko, technicité bi ma nga fa, waaye dafa jubadi. bu jubadee rek mooy munta daanaka def lu baax, ndax jubadi dafa bon. kon éthique lu am solo la ci wàllu jokkoo. ñàkk éthique moo tax Iblis wax joxe xibaar bu bon ba soppi xalaatu Aadama ak Hawa ba génne leen ci teraanga jañ nekkoon. éthique dafa amutoon ndax waxu leen dëgg loolu it day am ba ci suñ jamono ji am na ñoo xam ne duñ wax dëgg, ñi nga yor jumtukaay yi waaye amuñ éthique, xaalis lañ cay topp, seeni bëgg-bëgg ak yàq ak yeneen ak yeneen, waaye amuñ li ñuy tudde istiqaama, rafet jikko ak sidq wal amaana. xam nga ne yónnante yi yàlla da leen a yónni ñuy joxe xibaar, ñoom it ay communicateur lañ, dañuy joxe xibaar, waaye xibaar yooyu yàlla da leen a tënk ba éthique bi nekk fi, maanaam jikko ju rafet ji nekk fi. mooy ni am na ñetti mbir yoo xam ne yónnante yépp dafa war ci ñoom, amul benn yónnante bu ko amul. mooy as sidq wal amaanatu wa tabliir, mooy dañoo war a dëggu, dañoo war a wóor, te dañoo war a jottali liñ leen jottaliloo, te duñ ca wàññi duñ ca yokk. journaliste wala boog taskatu xibaar yi wala boog ñiy jëfandikoo jumtukaay yi yépp melokaan yooyu lañ war a am, melokaan yi yónnante yi: dëggu, wóor, ca def mbir mi na nga ko war a defee, bañ a yokk bañ a wàññi. loolu lu mat a téyele. su loolu amut ay yàqute rek moo fee am. kon jokkoo lu am solo la. bu jàmm amee ci àdduna, jokkoo am na ci waaru ama am solo, waaye fu ay tàkkee jokkoo am na ca wàllu wu rëy rëy, ndax moom mooy